salama wa bi pro di len beugé wat bu baax di len wax ci lambu beugé ci tebi waw turkida ak takinda waw mo wara dakarlo ak guey ya waw comme lambu bobu mom di ñaax ci warfer yi rek bu len kenn xexlo mo lol dal kelemer gagne comme ñom ñu fay leader la way raaga na fex na nek lambu bu neex na nek lambu bu amateur yi di bëgg ay millions lañ leen fay ay millions